mbala ngi nii biñ ko yóbboo ci yoon nag nangu na wuy ji waaye dañu procureur na ko may bañ wote ba ci suba ga. waaw avocat yi Sonko yóbbu nañ Madiambal Diagne si yoon daal. li ma si gis mooy Karim Wade day ñëw. maanaam moo Karim Wade gi day ñëw doo nga yem si man fi mu toll nii ñaata yoon nga ma ko sàppateel fii. sàppateel lan. lii nga ma sàppateel. non dañu waxoon war nañoo plainte. non waxoon nañ fi plainte nañ waxoon nañ war nañoo plainte yaakaar naa bii ñetteel bi yoon ñu koy ko waxati dinañ la ko. non dañoo ci Assane. dañoo artu woon quoi. lii liñ koy wax bari na. non xaaral Assane. ma ne bul rëbëjee. rëbëji wu ma de. non musuma indi ni plainte nañ. ah kay loolu moom musu fee ñëw. demal si ginnaaw. plainte nañ. waaw mas nga ko indi fii. wala dañuy yóbbu wala dañuy yóbbu di ñetti yoon a ngi nii. waaw di comprendre bële même su ma la ko waxoon bii Madiambal moom xanaa procureur woo na ko bi mu ko woowee mu ni ko may ma ba ñu wote ba ci suba ka kon kay léegi lii bii bokk la jëlee. ban procureur ko woo. mu la jël. waaw dafa bëgg la jël affaire bi dafa bëgg la jël affaire bi Assane man nga jàngat li ngay jàngat su dee moo ci xalaat nga wax ma dem ci saa ñëw léegi may jël samay matuwaay ci da ngay dof la bàyyi ko. da koy la jël de. waaw du ko la jël bàyyi ko man rek. la jël ba mu lëj. léegi ñëwal. booy làqat moom du ma làqat da koy lëgë da koy lëjal ba mu lëj léegi boo koy làqat yi moom muy génne la waaw loolu laa la waxoon. waaw bàyyi ko daan na demal si hélas. bàyyi ko pare na ci. waaw bàyyi ko loolu du ci ab tey. c'est boo seetee nag yaa ak Assane da ngay wax benn affaire Assane lëjal ko ngeen nekk di lijjanti affaire bi bu ngeen demee ba lijjanti ko léegi jël temps boobu ngeen jël bu koy mën a la lu ma ciy jàngat sangam léegi maa. waaw léegi. fekk da ngaa nekkoon pour lijjanti mbir mi yow pour yow comprendre ma loolu Assane ma nga koy jox dara pour mu jàngat mu ne fa di lijjal léegi yow ñëwal xam nga maa ngi ñëw mu ne ma gis nga lii sappate woon nga ko indi Karim Wade bisimilah. léegi léegi. ñaan la ñu ko dara la ñu ko définir. waaw am na solo de xam naa ni daal. waa dit avocat moom am na droit. noo bët ci yow de. ngay wax ak ab client ba moom xam na ni war nañoo wax ci moom nga ne lu tax muy wax dara sama client dama koy plainte sa client santu la ko est-ce que loolu am nañ ci droit. ah loolu yaa koy jàngal message. waaw léegi nag loolu nañ ma ko gëstul ba xam ba pare su ma leeree am nañ ci droit ma doog see wax en tout cas daal am na solo. joxe hélas nañ ma gëstul lan. joxe hélas nañ la gëstul lan. ba xam comme ça saa njóogu mii. ab avocat ma ngi seetaan ma koy wax dara avocat bi mën naa jékki-jékki ñëw pelente ma te saa njóogu yëgu ko wala. ah léegi koy loolu léegi Modou loolu mën naa nekk Modou xam nga Modou yooyu kii na ko léegi baal ma laaj mu jërul. léegi su fekkee ni léegi xaaral rek. non non pare na dem naa la ëllëg kay ëllëg diglu rek xaaral Modou. amul paraxee diglu rek. waaw diglu rek. xam nga loo xam ne soo ko laajee bu fekkee mi ngi fi dañ la koy jox nga jàll. non xam nga avocat yi mi xam naa ni am nañ si droit léegi xam naa ne am nañ si droit waaw. waaye kon lan moo tax nga dugaloon ma foofu. waaw dangaa war na tontu waaye waroo dem di wuti laaj keneen ah waroo dem di laaj keneen xam nga avocat li muy jariñ. déedéet xam nga avocat li muy jariñ ma ne nga ne ko yow ngeen wax nga mu ne yaay sama avocat léegi yaa ma yor yaa yor samay mbir. waaw ci avocat yi la bàyyi ko déedéet bàyyi ko. déedéet yow non mi ngi ci question ba léegi de. avocat yi da ko orienté. non non question bi avocat yi la non Sonko xam nga Sonko dafa paas ba fa. waa déglu rek. fi mu doon day zongale. waa déglu rek. xam nga Sonko porté wul plainte. avocat yi ñoo porté plainte ci avocat yi la ne. léegi seetaan. ak ñëw day zongale parce que fi mu doon lii mu nekk nii xam naa. léegi ñëwal mi ngi ñëwal. xam nga avocat yi waaw xam nga avocat li muy jariñ man damay ñëw ni ko yow yaay sama avocat ñu waxtaan. mu wax ma si lan laa war a dox nan laa war a doxalee may nangam daal moom may siifur. di ma siifur di sàmm sama der di sàmm sama carrière di sàmm sama alal di sàmm sama tout. kooku nag bu gisee lu mu wër te gis ñoom dañuy gisante ñoom seen biir waxtaan ni est-ce que kii sunu waa ji kii war na ko wax lii ñu dem saytu ba xam ne waru ko wax lii wala war na koo wax. ñu ne léegi nañ dem si yoon ndax lii waru ko wax sunu client. sans accord client bi. waaw sans accord client bi. d'accord léegi client bi sax amul droit ni ni client bi bu ñu ko contacté ni ko da ngay baale ndax doo baale client bi dañuy lan la loolu lan la. loolu lay wax waaw. ñu ne ko waaw Assane. waaw ñu ne ko kat ñii kat dañoo pelante. yow li nga wax ni droit la. wala say droit mu ni wax lii nag ñoom bu dee man maa pelante baale naa mais nag comme que ñoom la te seen liggéey la du ma dugg si seen biir liggéey. léegi lii bu ko defee avocat yi dañ naan ko jéggulul. léegi loolu lii ban dara avocat yi dañuy taxaw waa avocat yi dañ koy jéggulu la moom mu jéggulu wala ñu teg ko ay daan duñ ko si tëj nag mais mën nañ ko si teg ay daan. li muy wax ni alaaji bâtonnier mënuñ ci indi problème joxe hélas bâtonnier yi dara joxe hélas
mënuñ cee indi ay jafe-jafe. Assane daal maître Moussa Sarr mi ngi may dégg. yaa ko paas. joxe non non man Cissé la question laa ko jox rek. waaw Cissé ba nag moom nekku ca. non ma nga ci Cissé ba ma jàmbal ñee ko yóbbu ci yoon ca avocat yi la ne. waaw. joxe li ngay wax nii. leer na naa ni kay maître ngi may dégg joxe hélas maître Moussa Sarr nga may dégg maître Diallo nga may dégg. bâtonnier loolu la. bâtonnier fan man joxe hélas. waaw moo da après gëstu ba xam li Assane di wax bâtonnier mu mënuñ ci indil dara ñun ñu waaj. joxe hélas waaw moo ne li nga wax xamul fenn. waaw na bàyyi bañ jàkkaarloo mu wax ma ko. njëgu. waaw. Ousmane Sonko ay avocat am yóbbu nañu ci yoon ma jàmbal. ñoom nag nee nañu duñ daw yoon ku leen convaincre ñu dikk waaye daal ñaan na ba élection yi ba ci suba. ba ñu wote ba ci suba ga mooy lundi. waaw xam naa ni li ñu def nii. tout d'abord man lu baax la. parce que nag son bu wax dëgg fa yàlla yaree di ko gi dafa ëpp. trop. boo dégloo gars yi léeg-léeg da ngay dem ba ci yàgg da nga